dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. général Moussa Fall bu maywul léegi tey ñu teg ko loxo. l'observateur mi nu ko xibaar ne ñaari plainte déposé nañu ko ca kanamu procureur di ko toppee kidnapping harcèlement ak torture. journal bi ne accusation yu garaaw yooyu officier de gendarmerie bi di Ibrahima Dramé ancien commandant 2e escadron bu garde présidentielle moo ko teg ci ndoddam. kookee yéenekaay bi di nu nettali tëgëm ca Cap Manuel ca néeg ba président Bassirou Diomaye Faye nekkoon. journal bi it dellu si ca nanu ko tegee loxo ca Casamance ci anam gu doy waar ak condition yu metti yi ñu ko transféré ci Ndakaaru. waxtu woowa direct news nañu président Bassirou Diomaye Faye moom réparé na injustice bu mag muy colonel Abdoulaye Aziz Ndaw mi mu yëkkati ci rang grand officier de l'ordre du mérite. yéenekaay booba ne injustice bu mag a mag kay moo tege woon ci kaw colonel gendarmerie booba nga xam ne benn fanweeru avril atum 2001 ba tey commandeur la ci boobule ordre. yéenekaay bi ne colonel Abdoulaye Aziz Ndaw nag yëkkati na kàddu yoo xam ne mel na ni kuy tontu nguur gi fi ne woon. assemblée nationale moom le quotidien di fa séentu vote sans débat ñeel adoption loi de finances 2025. journal bi ne député yi ñeenti fan lañu am ngir woteel budget ñaar fukki ministère ak juróom ak seeni service. yéenekaay yu Madiambal Diagne bi na ngay jibalit xalaatu motion de confiance buy jógee ci premier ministre. moom premier ministre Ousmane Sonko tribune nañu moom la ñu joxoñ baaraam tuuma ci jafe-jafe yi ñuy yëngu ci wàllu tabax maanaam BTP nekkee guddi yi maître Doudou Ndoye ca boobaleb journal ne opération foncière yi ñu dakkal du dëgg du yoon dañu koo war a teggi. Pape Alé Niang di sàkku ca boobaleb yéenekaay ñu relancer waat secteur construction mu ne ñi yëngu ci wàllu tabax gi taxaw gi ñu taxawal seeni liggéey tax na it ñu baree bari ci borom kër ñàkk seenu liggéey. Walf Quotidien li war a tiital borom kër yooyee dëgg kay mooy jafe-jafe yi ci wàllu koom. journal bi ne dégradation finance publique yi njàqare gu rëy rëy la ci yenn njaboot yi. yoor bi moom li ko jaaxal ba mu xëy fësal ko ci xëtam gu njëkk mooy état bu Sénégal mi jot 130% ci fukki entreprise minière ak ñett yi ne ci réew mi. yéenekaay bi ne te li ci gën a doy waar mooy ak 130% yooya état ay ruusit lay jot. libération waxtu woowa ne ci exploitation zircon bi ne Eramet Geseco scandale financier ak environnemental bu mag a ngi noonu. journal bi ne ba ñu dooree exploitation zircon bi ci Sénégal ba tey Grande Côte opération filialu Eramet booba mësta jox dërëm état bu Sénégal mi am 10% ci capital ba. yéenekaay ba ne la ñuy joxe mooy redevance ci valeur marchande bu zircon bi maanaam la ñuy jaayee zircon ba la ca état war a am. te loola yéenekaay bi ne tekkiwul dara. booba lépp société journal bi ne ni mu dérébile état bu Sénégal mooy dafa signé contrat de distribution wu zircon booba ak société EMAS mi nga xam ne Eramet a koy contrôler. yéenekaay bi ne lañu koy jaayee zircon ba gën naa tuuti ñetti yoon li zircon bi jar ci àddina bi. dolli ci nag journal bi ne liggéeyub zircon booba ci Sénégal dafa yàq lu rëy ci wàllu alam gi di environnement gi. infrastructure yi gaaw a yàqu ñaare ba tax ñu jàpp ne liggéey baa des. le mandat ne moo tax président Bassirou Diomaye Faye bëgg a taxawal laboratoire des BTP ñoo xam ne ñooy saytu liggéey yi fexe ñu respecté lépp lu cay norme. ñu des ca boobaleb yéenekaay bu maître Moussa Diop di ñaawloon ni ñu jëfandikoo administration bi ba teggi Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru. ca point actu moom maître Moussa Diop mu ne mbiri Barthélémy Dias da koy xeeñ revanche politique fayantoogu rëy. Barthélémy Dias moom waxtu woo ma ngay songu comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse mu ni ñooña képpay gérer 80 milliards yi ñu jot ngir boobalépp organisation. mairie bu Ndakaaru nag yéenekaay bi ne enjeu yi foo ko natt weesu na ko ci wàllu koppar waaye it ci wàllu politique. ca la tribune maître Moussa Diop ne politique képp la ñu teg lii ñu def Barthélémy Dias waaye teguwul ci dara yoon. moo ne ca réew mi quotidien Amadou Sène Niang expert décentralisation ma ngay jox dëgg préfet bu Ndakaaru ci ni ñu teggee Barthélémy Dias ca mairie Ndakaaru ga mu jiite woon. Vox Populi sax di ñu yeggee jàppante gu dox diggante Barthélémy Dias ak benn conseiller municipal bu Pastef. yéenekaay bi ne jàppante la bu am ca Saly ci retraite municipale des élus de Dakar. militamu Pastef bi di Pape Alioune Gningue dafa jàpp ne Barthélémy Dias amul lu muy def ca moomaleb ndaje ndax nekkatul conseil municipal nekkatul it maire. Moussa Taye di ca indi leeral ca boobaleb yéenekaay ne jàppante bu ndaw la incident mineur mu ne mbetteel gu rëyit lañu am ba nu génnee dégg ne coow a am diggante Barthélémy Dias moom ak militantu Pastef. moom Barthélémy ca boobaleb journal muy laaj wàllu Ndakaaru ci JOJ Dakar 2026 mu ne bu nu ko organiser tey am ci lii nu ci am daa fekk Ndakaaroo ci jàpp. mu yekk keteme ca Les Échos Mamadou Diagne Ndiaye ak ñemu àndal ca comité booba ne defal nanu ko lu ne ngir am lu du bëgg ci moomaleb mbir. moom Barthélémy Dias it mu ne defal na lu bari Mamadou Diagne Ndiaye waaye Balla Dieye kenn ci comité d'organisation JOJ yooyu weddi na ko ba tëdd ca naaj ba boole ci weeje Barthélémy Dias. Lat Diop moom booba lépp journal ne nu ay avocat am gannaaw ba nu déclaré irrecevable seen recours ya dem nañu kalaame ja yëf ya ca Cour suprême sàkku ci moom mu neenal dogal bi chambre d'accusation financière bi jël. yéenekaay bi ne seenug yéene mooy Lat Diop génn kaso ay comptam it ñu tegg ci loxo maanaam delloo ko alal ju bari ji way juru
ndongo yi jànge ci école privée yi génne ngir frais d'inscription, scolarité, njëndum fourniture ak contribution yi ci feet yi. Sud Quotidien ci la xëy ne école privée yaa ngay bëgg a rey parents d'élèves yo. Le Soleil moom ñëw ci lii mën a rey mbaa juri loraange yu rëy muy automédication, maanaam dara métti la rek nga daw jëli garab naan. Yéenekaay bi ne risque yu bare ca ne bokk na ci insuffisance rénale, hépatite ak yeneen waral médecin yi di artu ca booba lépp. Yéenekaay bi di lii Quotidien moom ma nga ci élection locale yi muy laaj ndax dañu koy tëgg ci atum 2025 def koy élection anticipée. Journal bi ne for nañu ci weewu bay ne président Bassirou Diomaye Faye laaj na ca conseil constitutionnel xalaatam. Sage ne ko mën naa ne. Journal bi ne bu loola amee nag lan moo waral Pastef denc bi lépp xibaar ndax président Bassirou Diomaye Faye dafa am xel ñaar ci anticiper yooyele élection, maanaam tëgg ko lataa moo jot, wala dafa bëgg a bettaat opposition bi ni mu ko defee woon ci élection législative yi. Fii yéeg ñuy am tontu li Walf Quotidien nañu ñu am mbetteel dëgg kay mooy étudiants yi rawatina ak étudiant catholique yi nga xam ne dañoo xëy rek gis ne vacances Noël yi ñaar fukki fan ak ñeent weeru décembre lañu koy am, waral ñu mere lool recteur bi fësal ko it ca boobaleb yéenekaay bi di enquête moom ci patronat bi mu gis ci pression gu rëy la xëyee. Journal bi ne bokk na ca la ko sabab coowal chambre de commerce bu Ndakaaru ak subvention yi nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dakkal. Yéenekaay bi ne coowal chambre de commerce googa mi ngi jëm ci semaine bu lépp war a leere diggante Serigne Boub ak Ablaye Sow. Journal bi noppi ca loola dikk ci njariñ ak organisation patronale yi seen mën-mën fa mu yem. Yéenekaay bi joxoñ voyage, avantage, privilège ak influence gi dawloo patron yi. Journal bi ne état yi doon na jox téeméeri million ñeenti organisation, waaye nguur gu bees gi ba mu dikkee daa tëj robinet ya loola lépp dakk na. ñun ñu tëjee ca loola tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.